jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg noonu ñu dikk yéen ci li gën a fës tey jile mbir mu doy waar mu am foofee ca diwaanu Thiès maanaam ñaari bakkan yu xëy root foofee tey jii moom la fa daal di nemmeeku li ko waral nag du dara dul barabu Jakarta boo xamante ni bii dan ko daal di agressé ba te pare daal di koy jamate ba mu sedd gu yi foofee ca diwaanu Thiès soriwul dara nag fi ñuy wax restaurant Kawsara waa restaurant Kawsara boobalee nag maanaam mbedd moomee ñoo daal di génn ni ñoom duñu seetaan mukk ñu rey seen nit seen morom ba pare di leen wan ginnaaw ñoo daal di jëlaat li nga xamante ne bii mooy dogal ba rey ki nga xamante ne bii moom tamit moo daal di rey seen mbokk moomile muy agresseur boobule ba mu dee mu walbatiku nag ñun leen fas yéene koon taal moom mi nga xam moo di agresseur bi jot nañ ko sax daal di commencé lakk foofee ca mbedd ma loolu yi sax moo tax maanaam bi gendarmerie ñëwee daal di dispersé mbooloo ma daal di jël li nga xamante ne ñaari koor yëpp nag fas yéene wéy li de ab l'enquête ana la waral jëf joo jëlee ki nga xam ne nag ci fàttali moo daal di rayee nee na nag moom ab détenu la woon maanaam ku génn woon kaso la nag ci bu yàggul dara ndax li waral ñeneen ñu ab détenu la mooy danoo daal di gis ni maanaam biñ ko dóoree ba mu toll ci maanaam wéqoog yu mel noonu maanaam jëm ci wàllu dee ci leen gis daal maanaam tànk bi ñu mel ne ku ca takk li nga xam moo di bracelet bi di électronique bi moo daal di waree ni moom kon moom mi la ab détenu la ku génn kaso la loolu yi nag doon mbir mu yéeme mu métti mu xamante ni mu triste la mu doy waar ak xew foofee tey ji ca Thiès ci suba gi waaye nag waa Thiès ci boppam ña ngay daal di alerter ñii di waa état bi ñi ngi wax tamit ni gendarmerie police am na Thiès waaye nag dafa mel ne ak sàggante mag leen di bëgg a dal ndax bu ngeen fàttali ko jamono bee rek ab gardien boo xam ne ngi nekkan ci marché bu Thiès boobu leen nii leen ko fa defan xëy ko daal di raye gi weer ko ca mbedd ma loolu yi gisoon nañ ko fa muy ay mbir mu yéeme yéeme ndax bu ngeen fàttali ko tamit jamono bee la gis nañ borom Jakarta foofu li ñu daal di koy di nga maame ray ba pare taal ko loolu amoon na ci diggante Thiès ak fii de Tivaouane loolu sax tax na daal ñoom ñi seen xel yi dalut seen fiti dalut ñuy wax ni maanaam nañ leen dimbali bu baax ci li nga xam moo di kaaraange ndax nelawatun te doona yorog njaboot waa Thiès ñoo daal di wax tey jile lii di ay kàddu jëme ko ci di nga maame gouvernement bi jëme ko ci li nga xam moo di gendarmerie ak police kon mbir mu doy waar moom moo amoon foofu tey ca Thiès mbokk yi jërë ngeen jëf